فتبارك الله مملي وهني الدعاء من العبادات التي جعل الله تعالى لها أهمية كبرى في حياة المسلم لما لها من أثر كبير في الدنيا بدفع البلاء ورفع المصائب وفي الآخرة من أجر كبير وثواب جزيل نينا ñaan bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla daf koo defal ahamiya bu mag a mag ci dundu jullit bi ngir jeexit yiw mag yi nga xam ne moom la am ci àdduna ci jëñ gi nga xam ne moom la ñaan di jëñ musiba yeeg balaa yi ak yool bi nga xam ne moom la ci yàllay fay ëllëg yawmal qiyam ولذلك نرى أن النصوص القرآنية قد أمرت بها وحثت عليها بل جاء التخويف من تركها والإعراض عنها نينا لولو تخ بن دميتي يهو القرآن دنج فا فك بروم بي تبارك وتعالى دي ديغل ليغا خامني مودي ñaan di sax ragal lo ki nga xamne moy bayyi ñaan di deddu ñaan bu ñëmé ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ne wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin borom bi neena na ngeen ma ñaan bu ngeen ma ñaané man nangul leen seen ñaan jox leen li nga xamne mom ngeen ma ñaan mu tek ci na ñi nga xamne ñoy reey reeylu ci di ma ñaan man yàlla ndax yastakbiruna an ibadati ñu bari ci borom xam-xam yi dañ ko firé ñi nga xam ne ñooy rëy rëylu si di ma ñaan nee na ñooñu danaa leen dugal safaraw jahannam mbir moomu ñu nekk di way torox ba tey mu wax moom borom bi tabaraka wa taala ne qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum borom bi nee na yow yenent bi alayka salaatu wassalaam na nga wax samay jaam na leen su fekkoon ne du luñ may ñaan konoon duma leen sax xaw a faale kon yàlla bu ñu faalee ñaan gi nga xam ne moom lañ koy ñaan moo tax kon nañ di bëril lu ñuy tàllal sunuy loxo di ko ñaan moom borom bi tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne adduaau silahul mumini wa imaadu diini wa imaadu diini wa nuuru samawati wal ard sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan mooy ngàndaayal jullit bi jullit daal benn ngàndaay la am mooy ñaan nee na ñaan mooy kenoy diina ñaan mooy leeru asamaan ak suuf ñu jëlee ci Seydina Abu Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yas'alillaha yaghdab alayhi xoola borom bi tabaraka wa taala moom boo ko ñaanul mu mera la mooy lii wax bu waxoon waa ja nga xam ne daf daan dem ci buur yi di wuti luñ ko jox ñu koy dàq mu ne ko yow yaa ngi dikkal koo xam ne boo ñëwee mu tëj ab buntam wëlis la wan la ne moom yorul di la nëbbu li nga xam ne moom la am bàyyi ki nga xam ne ubbil na la ab buntam guddi ak bëccëg feeñalal la ak koomam ba noppi nag naan la kaay ñaan ma may la ki nga xam ne jóor na li mu am naan la kaay ñaan ma rek ma jox la kooku nga romb ko fi di dem ci koo xam ne da ngay dem mu di la dàq fa tabarakallahu moom la sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man lam yas'alillaha yaghdab alayhi xam nga tey ki nga xam ne sax nga ne tabe na kooku boo bëreelee li nga koy ñaan bu yàggee sax mu mere la waaye borom bi tabaraka wa taala moom
ñàkk bëril gi ngay ñàkk bëril di ko ñaan si la lay meree far moom dafa bëgg heure bu nekk rek nga koy ñaan mu di la may. fa tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis ba tey ne ma azina allahu taala li abdin fi duaai hatta azina lahu fi l ijaba. sallallahu alayhi wa sallam nee na jàm bi yàlla digalut ko ak ñaan lu dul ne daf ko nara nangul ab ñaanam. maanaam daal nee na borom bi tabaraka wa taala bu la xéewalalee yow jàm bi nga tàllal say loxo di ko ñaan rek la muy tekki mooy daf la nara nangul sab ñaan. waxtu woo tàllalee say loxo di ñaan yàlla rek jàppal ne li ngay ñaan yàlla nangul na la ko, ndax yàlla bu la narutoon a nangul sag ñaan konoon du la xirtal ci nga koy ñaan. sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne man futiha lahu baabu duaai faqad futihat lahu abwaabul xayrat. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yàlla ubbil buntam ñaan xamal ne buntu yiw yépp yàlla ubbil na la ko. kon fa tabarakallahu nañ di bëril lu ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala. mu wax ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salaasu daawatin mustajabat la shakka fihinna daawatul musaafiri wa daawatul mazlumi wa daawatul walidi li waladihi. sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti ñaan ngi nii yoo xam ne yàlla daf koy nangu sikk sàkk amu ci. ñetti ñaan yi bi si jiitu mooy ñaanu kuy tukki tukkeem jaamu yàlla du tukkeem mooy yàlla, kooku lu mu ñaan yàlla yàlla nangu ko. naka noonu it ki nga xam ne dañ koo tooñ lu mu ñaan yàlla yàlla daf koy nangu. moo tax wëttul tooñ nit ki, boo ko tooñee jéggalu ko, ndax kooku lu mu ñaan yàlla mu def la ko rek yàlla daf koy def. kooku ñaanam amul kiiraay gu dox si diggante ñaanam ak borom bi tabaraka wa taala. nee na it ñaanu waajur ci doomam yàlla daf koy nangu. moo tax waajur na bëri lu muy ñaanal doomam, ndax moom ñaanam ci doomam yàlla daf koy nangu. na wëtt itam moom waajur wi di ñaanal aw ay doomam. waajur war na siixlu di ñaan ay mu dal doomam ak nu doomam mën a mel, daf ko war a ñaanal lu baax waaye warul koo ñaanal lu bon. ñaanuk waajur ci doom yàlla du ko delloo, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na woon daawatul walidi li waladihi mislu duaa nabi li ummatihi. nee na ñaanuk waajur ci doom mu ngi mel ni ñaanuk yenentu ci xeetam. ba tey moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne inna allaha hayyun karimun yastaxyi an yabsuta al abdu yadayhi ilayhi fa yarudduhuma sifra. sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi tabaraka wa taala ku bëri kersa la. borom bi daal ku tedd la, day am kersa sax moom borom bi tabaraka wa taala jàmm bi tallal ay loxom jëmee ko ca moom di ko ñaan muy delloo ay loxom te nangalul ko am ñaanam. fa tabarakallahu kon nañ di bëril lu ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala, ndax yàlla ubbil nañu ay buntam. ñaan nag fa tabarakallahu am nay charte yoo xam ne boo ci tënkoo lépp loo ñaan yàlla yàlla mën na la ko nangul. bi ci gën a yitteel nag ci charte yooyu mooy xudurul qalbi, mooy na nga teewal sa xol. booy ñaan yàlla na nga ci ànd ak teewlu, ànd ak toroxlu, nga xam ne yàlla moom boo ko ñaanee ànd ceeg kóolute rek dana nangul sag ñaan. waaye su fekkee ne yaa ngi ñaan yàlla te amoo kóolute ne li ngay ñaan yàlla yàlla dana la ko nangul, sallallahu alayhi wa sallam nee na boobu la ñaan yàlla du la ko nangul. boo tàllalee say loxo di ñaan yàlla rek na nga am yaqiin mu wóor la ne man lii may ñaan yàlla yàlla dana ma ko nangul, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na woon inna allaha la yaqbalu duaa min qalbin ghafil. yàlla du nangu ak ñaan boo xam ne dafa tukkee ci xolu koo xam ne ku sàggan la. ba tey itam bokk na ca mooy yow jàmbi na nga wëtt di lekk lu xaram, na nga wëtt di naan lu xaram, na nga wëtt di sol lu xaram, ndax sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ci hadis ba ne inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. yàlla dafa teey du nangu lu dul lu teey. mu ne wa inna allaha amara almuminina bima amara bihi almursalin. yàlla li mu digal way gëm yi moom la digal yenantu yi.
ndax boo demee ci alquran ma ngay wax moom borom bi tabaraka wa taala ne ya ayyuha rasulu wala ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan ba tey mu ne ya ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum ci aaya bu njëkk bi daf ne yéen yénantu yi na ngeen di lekk lu teey tey jëf lu yiw aaya bi si tegu mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yéen jullit ñi na ngeen di lekk ci li teey li nga xam ne moom lañ leen wërsëgal washkuru lillah te ngeen di sant yàlla mu daal di ci teg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji nga xam ne dafay yàggal ay tukkem boo ko gisee mu ngi pënd karaw ga jaxasoo waaye nag boole ci mu tàllal ay loxom jëmee kaw asamaan naan yaa rabbi naan day ñaan boromam te moom lekkam dafa xaram naanam dafa xaram colam dafa xaram lu xaram lay dundee nee na kooku nan la ko yàlla di nangaloo ak ñaanam kon fa tabarakallahu booy dundee lu xaram di naan lu xaram ba tey itam di jëf lu xaram boo tàllalee say loxo di ñaan yàlla na la wóor ne boobule ñaan moom yàlla du ko nangu moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ne mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil haram fa anna yustajab li zalik kooku nan la ko yàlla di nangale ay ñaanam ba tey itam bokk na ca